asalaamaaleykum sama gars yi dal leen a jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir bi day ñëw pour présenter leen nouvelle mise à jour yi nga xam ne Apple présenté na ko si iOS 17 muy mise à jour yu am solo yoo am important yoo xam ne dina leen intéressé si ñi nga xam ne day utiliser iPhone. avant ñuy commencer vidéo bi nag ñoo ngi leen di demande fekk na bi may première fois bi nga dugg si suñu chaîne Like Mobile bul fàtte ba si poto abonné bi daal di aimer vidéo partage ak activer cloche de notification loolu dina la permettre vidéo boo xam ne dugal nag yow di nga bokk si ñi koy njëkk ñi ngi leen di wax tamit di jéggul ñi nga xam ne ña ngi envoyé message boobu léegi te mënuñu ñu jot wala ña ngi ñuy appel te mënuñu jot te c'est parce que rek situation fi mu toll ak jamono fi mu toll rek moo tax duñ mën a jël appel ak message mais ñu ngi koy jéggul baax da leen wax ni képp koo xam ne am na message boo ñu bëgg envoyé rek boo ñu contacter suñu numéro bi rek incha allah rabbi di nga ñu mën a jot léegi day dem si première mise à jour muy téléphone bi léegi képp koo xam ne dafa am si benn contact boo xam ne daf lay woo léegi mën nga di gis photo bi nga xam ne sa photo contact bi si écran bi bu la neex tamit tur bi mën nga changer couleur bu la neexee mën nga changer écriture bi def ko en vertical. deuxième bi mooy Live Voice Mail mooy lan da lay permettre bu fekk ne yow da nga yor sa téléphone wala da nga équipé mënoo koo répondre benn appel léegi Live Voice tam da lay permettre nga laaj ki nga xam ne daf lay woo léegi mën nga ko envoyer en message pour wax ko yow instant bi da ngay jàpp mënoo koo répondre message. deuxième mooy FaceTime da lay permettre bu fekk ne da ngay woo nit jotoo ko mën nga ko bàyyil en message vidéo. deuxième bi mooy message bu fekkee ne dafa am message booy wër mën nga dem si barre de recherche bi léegi nga recherche ko di nga gis bépp message boo xam ne mën nga ko fay wër. bu la neexee tamit bu fekkee ne dafa am message boo xam ne da nga bëgg a répondre sans ngay toucher li nga xam ne moo di message bi léegi mën nga cliquer si bouton boobu léegi boo nga mën a répondre message bi directement. léegi boo xoolee suuf am na benn petit plus bu mu la fa defal léegi da nga mën a gis sa caméra photo stické extra léegi nag bu la neexee mën nga utiliser sa téléphone en emoji léegi bu la neexee mën nga di créer say propre emoji si li nga xam ne moo di sa message par exemple boo jëlee emoji bi léegi mën nga ko personnaliser léegi bu la neexee tamit mën nga tànn sa bépp emoji bu la neexee léegi nga laaj koy utiliser li nga xam ne moo di sa téléphone. beneen bi mooy Sekin mooy lan léegi bu fekkee ne dafa am koo xam ne da nga ko bëgg envoyer message directement léegi mën nga utiliser sa Sekin léegi bu fekkee ne envoyer nga message jotu ko moom da koy bàyyil benn notification pour won ko sa localisation wala mu won ko li nga xam ne moo di sa batterie. beneen bi dafa ñëw si li nga xam ne moo di intelligence artificielle mooy name drop bu fekkee ne dafa am koo xam ne da ngeen bëgg a envoyer seen information wala photo wala contact léegi da ngay jël benn iPhone bi nga like lien si benn iPhone bi léegi directement li ngeen bëgg envoyer ku nekk day dem si morom bu la neex mën nga utiliser si li nga xam ne moo di appel WhatsApp comme ni nga utiliser sa téléphone AirDrop noonu nga ko utiliser li nga xam ne moo di name drop. beneen bi mooy l'autocorrection mooy lan bu fekk ne sa clavier bi dafa am moo yoo xam ne moom ngay faral di utiliser lu bari sa clavier bi léegi ngay dem si texte bi di war a écrire léegi boo defee erreur moo am accent nga def wala loo def léegi erreur boobu nga def moom dañ koy mën a rectifier comme si nga yow bindoo ko voilà. léegi beneen bi mooy journal léegi mën nga am application journal sa téléphone bu la neexee mën nga see dajal say contact localisation musique photo et cetera léegi bu fekkee ne moom nga bëgg a utiliser à chaque fois booy voyager yëpp mën nga utiliser li nga xam ne moo di sa journal. beneen bi mooy stand mooy lan bu fekkee ne yow sa téléphone bi mën nga ko utiliser yow bu la neexee actuellement comme réveil comme appel WhatsApp comme li nga xam ne moo di météo léegi mën nga utiliser loolu lépp wala mën nga am information yëpp si li nga xam ne moo di sa écran standard. léegi beneen bi mooy ban Apple Maps Photo da lay permettre nga laa di télécharger benn carte pour mu war ban lieu wala ban dëkk moom moo amul li nga xam ne moo di connexion internet. léegi bu la neex tamit mën nga utiliser sa téléphone en Siri comme ni nga daa utiliser sa téléphone Siri bi yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko si ni ñu koy utiliser sa iPhone bi bu la neex mën nga utiliser sa téléphone dans votre album photo. léegi bu la neex tamit bu fekkee ne dafa am benn AirDrop booy def ak benn téléphone léegi information bi mën nga ko am si sa nga xam ne moo di sa écran téléphone. léegi foofu lañ yemale information yi nga xam ne iOS 17 bi si la war a ñëw léegi dinañ ñëwaat beneen vidéo pour wax la yeneen information yoo xam ne amaan na si li nga xam ne moo di iOS 17 bi jaa ngeen jëf sama gars yi à la prochaine. Voici la liste qui est compatible avec iOS 17. iPhone 8, iPhone 8 Plus, iPhone X, iPhone XR, iPhone XS Max, iPhone XS, iPhone 11 Pro Max, iPhone 11 Pro, iPhone 11, iPhone 12 Pro Max, iPhone 12 Pro, iPhone 12 Mini, iPhone 12, iPhone 11 Pro Max, iPhone 13 Pro, iPhone 13 Mini, iPhone 13 et iPhone 14.